asalaamaaleykum askanu Sénégal man le professeur Serigne Khadim Rassoul Thiam nekk léegi dans l'océan Indien déglu naa conférence de presse du président Ousmane Sonko dégg naa li mu wax mais tey damay def résumé pour xamal leen ni nit ku dëggu nit ku am yar nit ku bëgg Sénégal wax na ak askanam rappelé na point yi nga xamante ni Sénégal yëpp teg nañ seen bët mooy bi xalif généraux yi ñaanee njëkk daf leen dégg leen jëfe liñ bëgg kon tey fi mu nekk nii dossier bi egg na foo xamante ni les xalif généraux amatuñu droit noppi war nañu artu war nañu wax parce que yàlla dëgg képp la bëgg suñu borom nee na ñun ñëpp mën na noo yàqule ba mu des ñu sax ci dëgg ñii nga xamante ni nag ñoo jiitu nekk kilifa diine yi dégg nañ seen doom dégg nañu ab compatriote bu ñuy wax Ousmane Sonko ku ko déglu xam ni li mu wax yëpp waxi kilifa la li mu wax yëpp yenu na maanaam li mu wax yëpp dëgg la ñi nga xamante ni ñooy comploteurs yi tôt ou tard danañu rendre compte fii ci àdduna danañu rendre compte fa la ñu jëm àllaxira incha allah loolu nañ ci bàyyi seen xel le procureur Bassirou Gueye bi nga demee kër Ngànna ba sëriñ bi wax ak yow njaboot Sëñ Tuubaa dañuy tënk rek junj la wax boo ko déggee baax na boo ko déggul yow la concerne l'actuel procureur li ma la bëgg a wax mooy pour la dara jaral nga hypothéquer sa vie wu njaboot élément juridique yi nga xamante ni Ousmane Sonko tegal na la ko boo ci sukkandikoo xam ni tey fi mu nekk nii dossier bi dañ ko war a classer sans suite pour Sénégal am jàmm man en tant que compatriote en tant que murit boo xamante ni nëbbuma sama muridité. bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi moo tax lépp lu ñu dugal ci ay vidéo ngeen am ko.